maanaam li sëñ bi wax ne nuurun azimun qad yara bihi qusura qaysara maanaam Seydina Muhammad moo nett li ne way juróomu jigéen moo ko wax ne ko bi nga xamee ne gane na àdduna moom Seydina Muhammad ak leer dafa ànd ak moom génn leeral dëkk bépp ba leer gi dem ba fa ñuy wax Saam diggante Arabie Saoudite ba Saam nga xam ne àdduna bépp dafa leer mel ne dañoo taali làmp ñaar bi itam iwaanu Kisran Sadaa mooy buur bi ñuy wax Kisra nga xam ne moo dëkkoon Faris fii Iran nekk la tey moom paleem ba dafa yëngutu suuf sa daa yëngutu ba miir ba am ci balko yoo xam ne dafa daan ñetteel ba mooy wa aynu saawatallati qad azimat wa jëllati mooy dafa am bëtum ndox boo xam ni dafa nekkoon ci bërëb bi ñuy wax saawata ci biir Irak la nekk naa bëtum ndox boobu itam bis boobu dafa giim am itam naar woo xam ne majoosi ñoo ko daa jaamu nga xam ne junni at ak nangam mësta fay te bis boobu sawara wi dafa fay ba pare itam ñu gis asamaan si biddiw yi di feq ci guddi googu nga gis ne kon guddi googu guddi gu bari ay xew-xew la day wane ne mbir mu rëy xew na suuf si da ko feete benn asamaan si di ko feete mbooleem li nekkoonu kéefar ci adduna bi itam ñëpp tiit ci bis boobu kon guddi gu rëy ngi noonu goo xam ni loolu rek doy na ñu def gàmm